بجاي خير ما نبات وجل الله مسكني طبابات مثل اسمها بجاي خير ما نبات di ñaan li ñuy def yàlla nañ ci gërëmul sëñ Tuubaa fekk te am nañ ci yaakaar am nañ ci yàqin naa doon wax ne rek sëriñ bi nu tàllal loxo yi mu defal nu ñaan gi itam war naa mën a ànd ak ñaanu way daw li nga xew ni ñoom lan àndal di liggéeyu sëriñ Tuubaa bii bu dee ci jotaay bii nu toog mën nañu ko tàmbalee ci sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ni kër gii moo ko sancoon su lu laataa ñu ñëw ci kër gi ci kër gum dëkk ca yoonu San Marino kon sëñ bi boo nu defalee ñaan rek kilifa yi tàmbali liggéey bi bismillah na ñëpp nangu ñaan amin amin bàkke balaay li nga xay moo nekk sunu wet sunu magul taalibe nu fekkan ko Rimini gii ba nuy gone ba tey jii te musuma dégg ku ko fi waxal lu ñaaw te lu baax lu ma gis ñu koy def lu ne bokk na ci ñu ko jiite di nuyu nag ki nga xay mooy kilifa kër gi di sëñ Cheikhouna Mbacké nu koy ñaanal yàlla na ko suñu borom ñaanal bu yàgg fi te wér te suñu borom defal ko gërëmul sëñ Touba di jaajëfal itam suñu mbokk yi nga xam ni ñooy yendoo jàng xasida yi di nuyu bu baax soxna yi nga xay ñoo teew bu ko defee ne dañuy jël kàddu bi jox ko Baye Serigne mii nga xam ni kenn la ci coordinateur yi Touba ca kanam ci juróom ñi nga xam ni ci Italie ñoo jiite Touba ca kanam te bu ñuy wax coordinateur Touba ca kanam yaakaar naa Italie tax ñu koy wax mooy ki ko njëkk a taxawal ci réew mi dalal suñu kilifa bu baax kii nga xay itam moo teewee si jotaay bi ak ñi mu ànd nga xay doy na sëkk ab jotaay kon dañuy jox Baye Serigne bu dalalee gan ñi nag liggéey doom jàpp naa yi war naa mën a bañ a yàq bisimilah Baye Serigne. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbooleem mbokki taalibe yi fi teew yëpp waaye di jiital nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew siyaar leen bu baax sëriñ bi nag dafa wax ne balaa ñuy tàmbali kàddu yi kenn ku nekk ci ñun jàng fukki Ixlaas ak benn ñu yéene ko yool bi way daw lii yéene wàlla ci ñëpp nag ñaan yàlla suñu borom ba yërëm ñëpp jéggal ñu te taxawuñu te teg loxo ci ñu ci des itam ñu door a tàmbali liggéey amin ya rabbal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Emilia Romagna Marche Abruzzo ak ñi bàyyi ko feneen nga teew fi ngir loo xam mbirum mbokk yëfi jullit waaw mbirum jullit moom fu mu amee rek ñëpp te rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen baal àq di leen siyaare di leen nuyu rek sangu su tedd si nga xam ne ñoo fi nekk di Serigne Abdoulaye Mbacké moom Serigne Habibou ak Serigne Mor Talla Mbacké moom Serigne Modou Xabbaan di leen nuyu rek ñoom di wax ne waxtu yoo xaw naa gàtt timis di ci des defe naa ne soriwul ñaar fukki minutes te am nañu jóge bu sori waaye dafay am loo xam ne mënuñu koo ñàkk a def muy waxtu bu nekk ginnaaw alhamdulilah rabbil alamin la waa Emilia Romagna Marche Abruzzo ci ndigalal sëñ Cheikhouna Mbacké ak sëñ Dame lay ñoom ñi ak ñi ñu seqal def loo xam ne ñoo koy jëkk a def ci réew mi muy bi liggéey bi tàmbalee di liggéeyu Serigne Touba ñu wax ne ñoom dañ ko wutal bis boo xam ne dañ ko koo jagleel su egsee ku ko mën a soxla bu fekkente ne ñoom dañ koy wéyal day ànd ak ñoom rek waaye ñoom lañ ko jox kon loolu ñu ngi koy seeral sëñ Abdoulaye moom it mu taxaw ko ay yoon ñoom it lu ñu yëg ko nag sëñ Tànko wax na fii daawaati jéeg fekk sëñ bi nekk France ñu ne ginnaaw suba mu ne ku mënul ñàkk dem Rimini teewee ji bis ba moo mënta dem ndax bis bu toll noonu ñu jox ñu ko féet li ñu ko bu ma sañoon ma danaa ko teewe baa nga teewe ko
mu ne man mii ke fekk na ma sawaroon ci lool ndax bis bi dafa rëy ci man ñëw taxawee si ko am ñoo loo xam ne ñoom ñaar ñoo ko ànd yoon wi mu ñëw itam bokk na ci li ko tax a jóge Sénégal bokk na ci bis bii waroon na dox ci Europe waaye nag mu méngale ko waxtu yi nga xam ne dana dajeeg bis bii mu mën koo taxawee ak assemblée générale bu ñu war a def kon loolu it ñu ko ci sant bu baax ci yitte jooju di leen nuyu mboolem yéen kilifa yi nga xam ne kilifa yi liggéey bi ngeen ndax ñu fi teew ñëpp ay coordonnateurs lañ ak président daayira yoo xam ne ni ñoo tànn coordonnateurs yi ak i collecteurs yoo xam ne yu jàmbaare lañ te ñoo yor liggéey bi kon dañ leen di sant bu baax ndax liggéey bi ñeent ko yor muy ki nga xam ne membre la yor carton rek yu xaalisam di wut fu mu ko dugal ab collecteur ko mën a gàttaloo ñaareel ko collecteur boobu yi ab commission ko mën a gàttalu nosal ko li muy bëgg ndax léeg-léeg day yor xaalis kooku finance la soxla kon léeg-léeg mu génne bagage kooku soxla logistique léeg-léeg mu am loo xam ne moom da koy def ngir yàlla rek aju ci liggéey bi bu ko dimbali yooyu néew doon day soxla social kon dafay soxla commission bu commission jàllee rek coordination dooru ñëw kon ñeent ñi ñëw nga ko liggéey bi kon yéen ñi fi teew loolu ngeen fi teewee di leen sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw teewee ko ndax tey mënoon ngeen a joxe ngànt ndax ku ne xam ne ne réew mi taw bi bari na taw bi doy na waar lool tey joxe ngànt yomb na waaye li ngeen a bàyyi seen lépp mu metti lool parking jafe lool ngeen fexe ba ñu ànd ko ñun bi ngeen ñëwee ba ay si itam jotaay bi xam ngeen ne kër gi niñ ko bëgg amee buñ ko ni waaye teew di ngeen ànd ak ñun lu mu xat-xat rek ngeen def ko ci sëriñ bi jar ko waaye nag sëriñ Tuubaa jar na ko kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di leen dalal jàmm di wax ne liggéey baa ngi nii nañ ko yàgg ànd li nga xam ne nag moo ñu dajale mooy waxtu bi saa bu excès ci jëwriñ Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne mooy jël ci immédiat ma ne marque ab rougeau ñu tasaaree bloqué ak carte rouge mu tasaaroo ci réew mi ñu bëgg a xam nu mu doon doxee ak fu mu nekk ak lu ca yokk ak lu ca wàññiku ñu may ñu bis bu mel ni ñu di ko def loolu day lu am solo kon bu accès ñu di ko dox ñëpp jox ko yitte danañ xam ne loolu am solo la dëgg la nag suñu réglé toujours ba ne nangam la léegi dañ si daan déggal ca suba sa lu bari doole ko ci ba tax na bu yàlla dogalee ñuy wax bilan li fi am ñu gis ne immédiatement ne xaw naa wàcc bu leen jàpp ne noonu la demee ndax daaw bi ñu jógee fii waxoon nañ loolu waaye ca suba sa rek li ci doole ko ci immédiatement ne kenn xamul nu toll nga xam ne ñoo xam ne nii njëkk faa léegi nii du weeseegul tey fii ba 31 moom day continuer di gësam te lu bari lay weesu ak keneen kon liggéey bi mënaguñ koo xam bilan général bi mënaguñ koo xam waaye li ma mën a tënk rek mooy ñun ñëpp war nañoo laxasuwaat ñun waa Italie liñ am ñu bañ koo gis ndax fa ñu jóge sori na ndax daaw dëgg la am nañ 94 millions Italie daaw ji ñu amoon 93 millions bu yokk woon tuuti waaye bu ñu xoolee ci 2020 ba at ba naqaree ku ne toog sa kër am nañ 139 millions boole jaay na 73 millions kon dafay mel ne yëf yi wàcc na xamaguñ nag lu mu doon incha allah 2026 bi la ñu bëgg a soppiwaat aw doxin bu yees am nañ coordination bu bees boo xam ne mooy taxaw Cheikh Mamadou Bassir mi ci la bokk yéen waa Emilia Romagna man damaa wax ne yéen lañ dénkaat liggéey bi ndax Cheikh Mamadou Bassir mi ngi ci di Emilia Romagna barke Abruzzo soxna Ndeye Kébé mais mi ngi ci di Emilia Romagna barke Abruzzo ak soxna Seynabou Dieng ñu dolli ci Serigne May Ndiaye mi fi nekkoon ak kan ak sëñ Malick Sey fële ca Toscana kon ñooñu ñooy nekk ci bopp liggéey bi commission bi li ci soppiku bu ñu àggee assemblée da ngeen ko xam ak li ci dolliku bu ko defee kon dénkaat nañ leen liggéey bi waaye ñu xam ne foofu ñu jóge woon 139 millions yi jëm kaw dañ faa war a delluwaat kon dana am ay doxalin yu bees waaye loolu li muy am li muy néew liñ koy xeex liñ ciy jaaxle amul benn réew ci Europe boo xam ne li ñu am ci décembre bi mën na ko am te gëm naa ne bu ñu eggee ci Tepano ba Europe yëpp buñ boole li ñu am ba mu des Italie ñoom ñëpp benn versement décembre bi moo leen di man kon xeebuñu ko Italie foofu la nekk kon dañu góorgóorlu bu baax incha allah bu ñu duggee assemblée générale dinañ leen leeral liggéey bi yëpp waaye lépp mën a gudd a leeral ndax waa finance bi dañoo xaw a kii nii diggante bii ak léegi rek sama poste bi 4 millions dugg na ci te fi mu ne nii bi ma ko xoolee nii léegi 1 million nangam mi ngi ci kon liggéey bi dañuy dugal mënuñoo xam lu mu doon kon bu ñu joxee fii bilan ne nangam la ñu defee liggéey bi dafa teel bilan demewul noonu kon loolu it ngeen bàyyi ko xel bu baax bu ko defee nag li ngeen xam ne ba ñu toogee fii daaw
ay recommandation la ñu joxoon ñu ko kilifa yi joxoon nañ ci am na ci loo xam ne sëñ bi am na at moo xam ne mi ngi toog ngeen waxal ko boppam direct muy dégg tey nag man wax dëgg yàlla sama yoon du ci nekk président jëriñ Touba Ca Kanam mi ngi nii lépp luy dox ci Touba Ca Kanam ci kàddoom lay doxee kon lu ci doon jafe-jafe wala ci ñu fexe ba mu yëg ko am na ci yooyu nag wax dëgg yàlla ñëw na ay yoon danaa ko junj rek suñu mot laa séemee wax na ko lu bari lu mel ne carte yi nga xam ne mooy système bi ni mel gaaw a yàqu moo waxoon ñu ko daaw loolu ñu ngi ci waaye nag dañoo yor ci ay carte loo xam ne ba 2026 bi liy liggéey mi ngi fi jëm ñu koo sànni di fay rek 2027 yooyu jël loolu boobaa système bi dana changé ñi nga xam ne dañuy wax ne itam lu bari xaj na dana am ñoo xam ne nii danañ ko yeesalaat ñoom ñi ko daan wax mel si Amadou Diagne ñoom ne danañ ci jël si Touba Ca Kanam war naa jógee ci xaar ay reçu ki carte ak i addiye te kër yi loo xam ne dana indi xaalis bu am solo ndax loolu moo di yoon te en hospital xëy na ci exemple ndax ba mu tàmbalee lii la tàmbalee bi mu doxee te gis na du noonu mu daal di dugg ci liggéey gis ngeen ko kon loolu itam wax nañ ni ko sëñ bi kon na nga xam ne ñoom danañ ko gën a yeesalaat waaye loolu moom yitte la joo xam ne fu ne maa ngi ko fay dégg ak itam bu leen cahier de charge boo xam ne maa ngi koy dëkk dégg ci Cheikh Mamadou Bachir mi waaye barki démb ñi ñu doon dalal déglu naa ko ci boo xam ne ku fa dugg rek loo bëgg a xam ci Touba Ca Kanam fekk ko fa mu doon lu leer loo xam ne ci ni bii du da ngay continuer rek toujours di wax li nga doon wax daaw ji kon yooyu yëpp ay recommandation la yoo xam ne ñi ngi koy dégg ci groupe yi maa ngi leen di jégalu bu baax di sant nag suñu mbokk soxna yi ñoom ñëpp ñëw nañu ina jaar maa ngi barke Abdou Sow juróom-ñett daayira fi nekk yëpp tey dañuy dajale seen liggéey ñeen seen seen seex naa bee di dajale li nga xam ne mooy sotti àllarba yi ak li ci aju ci Touba Ca Kanam ak yëpp waaye ñi nga xam ne ñooy jógee fii te yor ay bokk ci commission yi ñoom dañoo mënta ñàkk xam li ñuy wax waaye ña nga fee di ko def waaye lañ daan am di am 22 000 € daaw moom lañ amoon ren ji am nañu ko ñoom seen liggéey dafa yokk lu bari te buñ paree fi mu ne nii rek li ma ci jotagul rek ëpp na li ñu amoon te ña nga leen di dajalewaat kon nag nañ xam ne waxtaan yi mi ngi noonu sëñ Abdou Khadir kon dañ lay delloo kàddu bi la cay am solo rek nga xam ne moom laa bëgg ngeen tënk ko ci waxtaan bi xam ne Touba Ca Kanam bisam la ñu waxtaane ko bu baax kër sëñ Touba gi ñu nekk itam ñu boole ko ci nag xam ne kër sëñ Touba lu ñu am rek moo ñu ko may ndax tey ji barab jafe woon na lool waaye day ñëw rek dugg ñun ak liggéey yi nga xam ne mi ngi ci suñu kanam moo xam diri la ak li nga xam ne ay ci kër gi jëw li ñu danañ ci ñëwaat waaye bu boobaa ñu leeral leen ko kenn ku nekk def ko yitte bu baax su ko defee nag lu ci waaye mën a barkeelu ci Touba Ca Kanam su ngeen ci eggee ngeen def ko ñu defal leen ko ci liggéey bi ndax sëñ Abdou Karim mu yor finance bi lu mel noonu daana ko fi wax suñ dajeetee rek ne ku ne seet luñ barkeeloo rek ñu jëmmale ko bis bi ñu def ko ci loolu kon Abdou Khadir boo ci eggee muy noonu yi ci des nag yi ñu war a waxtaane sëñ Dame yéen ñëpp da ngeen ci ñëw ngeen leeral ko bokki taalibe yi maa ngi jégalu bu baax nag ndax kàddu gi dafa xaw a waajuma dara daal ndax démb ba tey dañoo xaw a nekk ay jafe-jafe di sant Cheikh Mamadou Bassir mi ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la doon sama rakk du tax ma wax ko ndax démb ci suba bi ñu xëyee la ma dama fàtte woon que dama am rendez-vous ba def benn intervention ba yóbbu ko hôpital ñu opéré defal ko benn intervention ba pare ba mu jógee fi ne teewul da nekk hôpital bi mu egsee ci kër gi toog tuuti rek la dem di leen seeti ndax dañoo am ñetti malade yu ne ci hôpital bi dafay xëy man ma gontu fa bu fa xëyul ma gontu fa di leen jox lekk ak yu mel noonu ndeysaan te opération boobu mu def teewul dafa dem lijjanti ci loola ñëwaat tooga doog ñun ñii kon li muy def mënuñ ci dara waaye ku ne xool foofu rek pour soññiwaat ci sa bopp man ñu soññiwaat na ma lool kon yàlla nangu lépp yàlla boole ñu taxaw saa rek baatin di jégalu nag ci kàddu yi ndax moom dama ba man toog te mën a wax loolu daal jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Serigne xam naa luy sàkku rek kenn ku ne fa mu nekk ci xolam mu ñaanal seen bés yi jóg bi su borom defal ko kàtt mu mën a yàgg naa ko waxtu du ma ci mas a jóg ndax ma ko xamee ba tey ci ni muy doxee laa ko xamee nit ñëw na ba ci boolem ci man sukk ci sama kanam jooy ni ma xamaguñu wax Bassirou Diop ma ne ko waaw ndax muy kële pàccul ci doomam joo xam danga koo taxaw kon nag yal na yàlla dafa karaw kat nu maag xam naa kàddu gi dañ koy jox seen daam lay ci turu seen Cheikhouna bu dee ci carte yi Baye Serigne doon wax man carte yi ba ma ko njëkkee jot muy 28 ba ma ko njëkkee jot ñaari carte damm ci dama daal di jëndi kole ko ci kanam yëpp sama yos mën naa koo jeexal doo lay nag dañ ko war a defal carte yi lu damm waaye moom dama koo kole nga xay man maa koy dagg mu doog a dagg bisimilah seen daam ku woor ku bëgg a ndog mu wàcc ci suuf waajal ndogu li
bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen nuyu ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bii nga xam ne ci lañ nekk muy kër Sëñ Touba ak Touba ca kanam di dalal bu baax sang si ñu jàkkaar lool di ay bokkam Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Abibou di ñaan yàlla guddal fanam yokk ak wéram dolli xew la jàmmali Touba ca kanam di nuyu bu baax Serigne Mor Talla Mbacké moom Serigne Modou Xaban mbokk yi war nañoo dalalaat suñu xel bu baax te gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ndax liggéey bii ak yeneen liggéey lislaam yi ñuy sumb ci réew mi yépp benn bu ci am bis ñu di ko taxawe balaa jeex rek ku bokk ci sëriñ bi ñëw na assisté ko ànd ko ñun bam jeex waaye rawatina bii ñu toog tey Serigne Abdou Lahad mbokki julli di mbokki taalibe yi yëpp ñu ngi lay ñaanal nga gudd fant wér xam nañ fi nga jëlee Touba ca kanam yaa sa mbokk ma Serigne Abibou ak Serigne Takku Mbacké waaye xam nañ fi ngeen ko andi waaye xam nañ it jafe-jafe yi ngeen ci gàllankoor yi ngeen ci jànkonteel yëpp waaye lépp ngeen muñ ko ngir seen maam ju tedd ca ak bëgg taalibe Serigne Touba yi am jàmm am xéewal ba seen yaakaar Serigne Touba du tas bañ a tas te xam nañ ne du tasu mukk di ñëw nag di jaajëfal bu baax Baye Serigne Diop bii toog di coordinateur Touba ci kanam fii ci Italie di ca teg Cheikh Mouhamed Bassir Baye Serigne waa Emilia Romagna Marche gépp ñu ngi leen di gërëm yaa ak Cheikh Mouhamed Bassir seen bët yi nag taxul comme ni nga ko waxee léegi ndax ñun li ma koy waxee toujours rek dañuy wax la wolof day wax ne diw matuma ci moom seere ndax xam ku ma ko xam wala jege ku ma ko jege waaye man contraire bi laay wax toujours damay wax diw maa mat ci moom seere ndax dama koo xam te itam dara jëlul ma fenn kon li mu xam ci yéen la ñuy wax ni ko alquran waxe laa bi ma sahib maa wa ma xalim na ni nga ko waxee Baye Bassir sëñ Bassir mii hôpital yi tax na amatul jot amatul guddeem amatul bëccëgam man dem naa fa ak timis fekk mu waajal ay xéwal yu bari def ci tarmusam ne ma hôpital la jëm ba ni nga ko waxee nii démb mujj ci mu def loolu mu def ba pare continuer di seetiwaat ay hôpital ba léegi fu muy dem bu fa mënta dem ci suba ci yow da nga fa dem ci ngoon si loolu nag danañ leen ko sante waaye damay wax ni itam sëñ leen ko bañ ak laxasaay la ci yéen ndax seen maam ju tedd ji Serigne Abibou Mbacké ak ay rakam yaakaar naa ku leen xam ci yoon murid xam leen ci wetu Serigne Touba su ngeen defee lu mel noonu du bett kenn ci yéen kon li ci des nag noonu taalibe yi waa Emilia Romagna Marche Abruzzo ñi jóge rajo Emilia ñi jóge Bologne ñi jóge Parma jóge Ravenna jóge Faenza jóge Forlì jóge Rimini jóge Porto Recanati jóge San Benedetto jóge Fano jóge Lonano fépp fu waay jóge ci gox bi fasanti ko li ngeen jànkonteel ba ñëw fii ci dëkk bi tey xam nañ ko sedd na liw na tooy na waaye lépp Sëñ Tuubaa jaral leen ko jaral na ko ñu bàyyi lal yi bàyyi mbàjj yi war suñuy daamar ñëw fii loolu lépp yàlla na ko yàlla sotti xéewal bindal ñu ko ci téere jëf yi dencal na ko ba fu mu ko soobee liggéey bii nag ku ne ci ñun mooy xool rek nu mu ci mel ndax liggéey la boo xam ne ku xool gis ku làmb daj ku déglu dégg amul luñ ci laajteeti ca Touba ca kanam xanaa kay di xool solution lu muy gën a baaxe ak lu muy gën a yokkoo
waaye ndax Touba ca kanam liggéey nag liggéey moom passé nañ ko boobu moom bu ñu wan gannaaw la ndax ku nekk ci ñun gox ba nga dëkk ci Touba boo fa demee gis nga fa lu leer nañ loo xam ne wóor na li mu Touba ca kanam moo ko fa def te bu ko fa deful woon dana fa tumuranke te waa gox mën ñu ko defal seen bopp kon waa Touba ca kanam gàcce kanam waaye nag waa diaspora bi amaat ci seen sasu bopp boo xam ne dañ ko war a doxal ni ñu ko war a doxale nag lu ñu def ren rek ñu fexe bu déwee ni ñu def lu ko romb loolu nag ku ne sa bopp ngay seet angaaru dax la ku ne na nga xool ba xam niin nga ci wala niinoo ci su la wóoree ne dangaa laal sa baaraam diw ci sa kanam na nga xam ne noonu nga laal ci dax soo dikkee daanu ci angaar bi nag ba dax féete la kaw dax féete la suuf boobaa yow ku ne xam na ne ci ñu doxal Touba ca kanam mu bokk moo tax suñu jàmbaar yii nga xam ne ne ñoo bokk ci daayira Rimini ñu yëkkati ko ci daayira bi jox leen ko ñu ànd ak leen ci liggéey bi ku mel ne sëñ Abdou Karim sëñ Modou Ba ak Cheikh Dieng ak xale yu ndaw yaay ñuy àndal ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ndax keroog bañ ko société bàyyi sëriñ jëkk maa woo fekk ma nekk ca Sénégal dama ne ko ñun de bala ñoo mën a wax dara dañu ñëw Italie waaye man de su ma sañoon lépp lu ñuy def ci Touba ca kanam dañ koy teg ci kaw daayira yi ndax daayira yi luñ teg ci kaw seen kaw dana dox te dana dem dana àgg fañ ko bëggee waaye yaakaar naa bi ñu ko defee léegi rëccuñ ko te nag ñun ñii nga xam ne ñoom lañ tànn jox leen ko it wax dëgg yàlla ameen nañ leen gërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndaxte wax dëgg yàlla bu doon tàmbalee ñuy dong wala seen Cheikh naa mi sukkali wala ñeneen ñu mel ne man yaakaar naa liggéey fii mu àgg lu fi àgg waaye Karim heure bu ngeen ko soxlaa gis ngeen ko Modou Ba heure bu ngeen ko soxlaa gis ngeen ko tey daa tukki rek moo tax gisu leen ko waaye yaakaar naa di jox ko génn kon nag ñooñu itam mënuñu leen a bañ a gërëm sëñ Ahmad Dieng ak waa rajo Emilia waa Param Ahmad Ñaan yéen ñëpp seen pasteur ci Touba ca kanam xam nañ ko te gis nañ ko yàlla fayal ñu leen ñu ngi wàcce kàddu yi ndax man dong mënoon naa toog fii di wax ci Touba ca kanam ba réunion bi jeex te baat bu ma wax du ma ca dellu te dëgg lay doon waaye nag comme ku ne da cee am wàll moo tax ñu ngi wàcce foofu kàddu yi di leen dalal bu baax ci turu sëñ Cheikhouna di leen wax ne sëñ Cheikhouna nee na ma ngi ci seen kanam mu ngi ci seen gannaaw yàlla yàggal liggéey bis bi moom ni ko bàyyi sëriñ waxee rek bisu Touba ca kanam la moom allah kulli alim lu mën na xew ci kër gi bu la 25 décembre ñëwee ñun fi fekk daañu ànd loolu dundal bés bi ci jàmm ak salaam jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah